يعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi lamin. yéen mbokki majmuwa Jazboul Chikhar ñoo leen di ziyaar bu baax di leen ndokkeel ci weeru tedd bi di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan lépp luñ ci def ci ay xeeti xibaadat yàlla ñu suñu borom nangul laqal na ko fi yàq yeggut. ñu ñëwaat ak yéen ba tey ci tomb yi ñu doon jàllale ci weeru koor gi di ñaan suñu borom nangul ñu mboolem xeeti xibaadat yépp yu def ci weer wi. comme niñ ko waxee rek koor mu nekk lu bari ay ngëneel tey ñu bëgg ñëw lenn ci ngëneeli ramadan waaye di ñaan suñu borom nangul ñu mbooleem jaamu yàlla yi ndax nit ki xam ne dafa xëy daf li ñëw al imsaak mooy mu téye boppam mu jàpp boppam ci lekk ak naan ak jaxasoo góor ak jigéen waaye mu woor ngir jëmi yàlla suñu borom subhaanahu wa taala li ko dalee fi jant fenkee ba fi jant du sowee bàyyi lekk ak bàyyi naan xam ngeen ne mbokk yi lu métti la waaye dañ koy def ngir jaamu suñu borom subhaanahu wa taala ak topp ndigal yàlla suñu borom. kon yàlla ñu yàlla nangul mboolem xeeti ibadat yëpp ñu def ci weer wi. mbokk yi weeru koor mu nekk weer woo xam ne weer wu bëri ay ngëneel la lool ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxam na sayid zam maanaam koor mooy weer wi mooy sangu weer yi jëmm weer wi dafa bëri ay ngëneel lool waaye tamit woor ko ngir jaamu suñu borom subhanahu wa taala moom it lu bëri ay ngëneel la lool. sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne zayd zuhur zuhru ramadan wa zaydul ayaami yowmul jumaa sangu weer yi mooy saxru ramadan waaye sangu bis yi mooy yowmul jumaa mu nekk weer woo xam ne weeru màgg la weeru tedd la waaye weeru bëri ay ngëneel la fa suñu borom subhanahu wa taala. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne buñ xamoon li nekk ci ngëneelu koor ak i maxaama ak i darajaam ak ay ngëneelam kon dañuy sàkku sax kon maanaam fukki weer ak ñaar yëpp nekk koor maanaam bu ñu xamoon ngëneel yi kon dañuy di bëgg sax maanaam mboolem jamono bépp nekk koor maanaam fukki weer ak ñaar yëpp mu nekk weer waaw xam ne ka diyaamu daxal xam ne dañu war jiiru jamono bépp kon incha allah bu ñu xamoon ngëneel yi kon dañuy sàkku loolu kon ci suñu borom subhanahu wa taala. kon weeru màgg la zaarul baraka weeru waaye tamit weeru barke la weeru ngëneel la weeru xam ne bu ñëwee xéewal yi day gën a yokk day gën a ubbeeku bu baax a baax mu nekk sangu weer yi. sang nag suñ ko waxee mooy ko xam ne buñ jàqee dellu ci moom sang comme lu mel ne suñ jamono ji xam ne jamono taaw la jamono mbab jamono tawat la jamono ju jaxasoo lool kon weer yi bu ñëwee war nañoo farluwaat delluwaat ci suñu borom subhanahu wa taala tuub dellu ci yàlla di ñaan di jéggalu ndax suñu borom yëkkati fi musiba yi ak balaa yi loolu buñ ko ñaanee te sellal ko ci weer wi loolu yàlla danañu ko defal insha allahu taala. ba tey bokk na ci ngëneel koor At-Tabaraani nettali ne am na bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn ci weeru ramadan di wax ak saxaaba yi mu ngi leen ataakumu ramadan sahrul baraka yaxsaakumullahu fii fa yanzilu rahma wa yaxafut xataaya mu génn di wax ak yonent muy wax ak saxaaba yi mu ngi leen ataakumu ramadan dikk na mu ne weer waa ngi nii weeru barke la waaye yaxsaakumullahu fii fa yanzilu rahma wa yaxafut xataaya mu ne yàlla danañ ciy dikkal ci ay yërmande waaye di sippi seeni ñaawteef waaye di yëkkati seeni daraja ndax lu bokkut ak weeru koor yàlla boo xaajam guddi gi ñetti xaaj ca xaaj bu mujj ba lay dikkal jaami naan ana koy jéggal mu jégal ko ana koy ñaan ma nangu ko ana ko sakku ndimbal ma dimbale ko ca xaaj bu mujj ba waaye bu nekkee weeru koor ñu wax ne mboolem weeru yépp moom yàlla day dikkal jaami ci guddi yi yépp naan ana koy jéggal ma jégal ko ana koy ñaan ma nangu ko ana koy sàkku ndimbal ma dimbale ko kon weeru bëri ngëneel la waaye weeru bëri barke la. ba tey bokk na ci ngëneelu koor maanaam dafa nekk weer woo xam ne bu ñëwee def lu baax ak def aw yiw day jàppani lool maanaam buntu yu baax yi ak buntu yiw yi day ubbeeku lool ndax ida daxala ramadan futihat abwaabul janna wa xuliqat abwaabu naar dañu ubbi
dañu tëj buntu safara yëpp kon mooy def aw ñaawteef ak i def ay bon day xaw a jafe lool ci nit ki bu farloo waaye def lu baax def aw yiw day yomb lool ndax su bon day ubbi buntu aljana yëpp waaye da ci am waaye bu mu dëdd sayaati waaye day tënk seytaane ngir nit ñi mën a farlu mën a topp suñu borom subhanahu wa taala ba tey bokk na ci ngëneel koor am na bunt bu ñuy ar-Rayyaan bunt boobu dañuy wax ne yàlla mi ngi ko dig way woor ñi loolu tamit bokk na ci ngëneel koor maanaam bunt boo xam ne way woor ñi rek la yàlla dig bunt boobu noonu yàlla suñu borom boole ñay dugg sa bunt boobu insha allahu taala ba tey bokk na ci ngëneel koor nit ki woor ba ngoon am na ñaari mbégte yu yaatu yu mu am ndax nit ki bu wooree ba ngoon mu xëy suba ba ngoon lëggut naanut xiif di mar ak ni méttee bu ngoonee ba mu dog am na mbégte moo xam ne mooy mbégte mu yaatu ngir maanaam lañ ko doon aaye lépp ci bëccëg bi mu mën ko ci guddi gi mën a xéwlu mën a lekk mën a naan kon loolu mbégte mu yaatu la waaye amaat na meneen mbégte moo xam ne moo gën a rëy mbégte moomu moo gën a yaatu mbégte moomu te mooy mbégte mu ëllëgee bu ko suñu borom di fay jëfam yooyu mu doon jëf te comme ni nga ko xamee ci xadisul qudsi yi insha Allah ne kullu amalin ibnu adam allahumma lii wa ana ajzi bii maanaam bépp jëf boo xam ne doomu aadama jëf na ko rek loolu jëfam la ba mu des koor bi yàlla suñu borom moo ne koor moom mën naa ko fayal sama bopp man suñu borom wa ana ajzi bii maanaam nit ki yeneen jaamu yàlla maanaam am ay intermédiaire waaye koor moom suñu borom moo koy fayal boppam loolu kon mbégte mu yaatu la yàlla suñu borom dafay ab jaamu ci taxaw bu mu taxawoon di woor weeru Ramadan ngir màggal ko te sellal ko te di sàkk lu baax ak wuyu kon yàlla suñu borom boole ci ngëneel yooyu ba tey waaye bokk na ci ngëneel yi am ba tey ci weeru Ramadan mooy weer la boo xam ne ci la alquran wàcc loolu rek maanaam dafa doon sëkk sax ci ngëneel koor sahru ramadan alladi unzila fihi alquran weeru Ramadan mooy weer bi nga xam ne ci la suñu borom wàcce njëlbeenu alquran te suñu borom tàmbale wàcce ci guddig Laylatul Qadr fële ca xaaru Hira kon guddi la kon bis la weer la boo xam ne weeru bëri ay ngëneel la weeru màgg la weeru bëri ay daraja la ndax doy na sëkk rek nga ne alxuraan mi ngi wàcc ci weer wii nii di zahru Ramadan kon loolu doy na sëkk te alxuraan mooy téere bi gën a màgg téere bi gën a tedd la quraanul karim fii kitaabin maknuun kon doy na sëkk rek nga ne weer yi mooy weer yi nga xam ne ci la alxuraanul karim wàcc waaye ba tey bokkaana ci ngëneelu koor ak i jagleem weer wi ci la amee woon xew-xew bu rëy boobu muy xaswatu Badril kubra muy ngañaa lu rëy loolu xam ne jullit yi amoon nañ ko ci kaw yéefar yi xam ne fa la lislaam taxawee fa la lislaam yëkkati ko ba tey jii xaswatu Badril kubra mi ngi amoon ci weeru Ramadan ba tey loolu bokk ci ak ngëneelam ba tey fataxu Makka ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee ca Makka gàddaay dem Madina ginnaaw bi mu duggaatee ba am gañaa lu rëy lool ba ubbiwaat Makkatul Mukarrama fatu Makka boobu bi nga xam ne mi amee woon ci weeru Ramadan ba tey guddi gi gën ci guddi yi muy Laylatul Qadri mi ngi amee woon ci biir weeru koor mi ngi nekk ci biir weeru koor Laylatul Qadri xayrun min alfi shahr xam ne moo gën junni weer te junni weer dañoo xam ne juróom-ñaar fukki at la ak lu topp ba tey moom it mi ngi amee ci guddi mi ngi amee ba tey ci weeru Ramadan kon daal weer la boo xam ne weeru bëri ay ngëneel la weeru màgg la lool ba tey tamit maanaam ci ay ngëneelam ni ko maanaam nit ñu baax ñu fonkoon ak ni ñu ko warmaale woon loolu tamit day tekkeet ba tey ak ngëneelam ak i màggaayam ak i darajaam ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu maanaam day na sëkk am maanaam ci misaal dañuy wax ne moom dafa fonkoon lool weeru koor xam ne dañuy wax ne bu weeru ko masa jub si wala bu ñëw maanaam dañuy gis si kanam mu mbégte lool mbégte mu yaatu aw tab lool waaye lépp nag da ko royee ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ndax Abdullah ibn Abbas nee na Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam weeru koor bu masaa ñëw dafa defoon ko tab lool waaye nee na weeru koor su masaa ñëw su lay gën a tabe su lay gën a yokk ak tabam lool sax moom li ngeen maanaam fonk ñu ko fonk kon loolu Sëriñ Tuubaa mi ngi ko royee ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam waaye Sëriñ Tuubaa bëggoon loolu weeru koor fonkoon ko ajoon fa kaw ba su masaa ñëw day jël xalimaam di sadd ay bayt di bind naan yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi la zilta dayfan kariman ghayiran abada mukarraman bi qiraataati wa sadadi ndax yow gën gi ga gan ak si jàmm dalal jàmm yow gan gu tedd gi gan gu mag gi ñu lay xéwale di la ba bëggale day topp yàlla fonkoon ko loolu moom Sëriñ Tuubaa ndax boo ko waxee yaa xayra dayfin yow gën gan maanaam
weer yëpp ay gan lañ ci ñun waaye weeru ko da ci gën a màgg ndax weer yi fukki weer la ak ñaar inna iddata zuhur indallahi isna ashara shahra fukki weer ak ñaar fu suñu borom waaye weeru koor dafa nekk weeru gën a màgg gan bi gën a tedd ci gan yi moo tax su ma laa ñëw sëriñ bi di ko teeru di ko tatagal bu baax a baax ngir ay daraja ak màggam ba tey bokk na ci sa sëriñ Tuubaa daana jël xelewal di bind su weer yi daan masaa jeex day maanaam da ci am naqar lool ci maanaam yéen weer gi dem gi muy dem ak yooyu naan allahumma inna habibi wa waliyi ramadan aradal insara faxaani wala amale ni minu yow yàlla sama soppe bi sama xarit bi muy ramadan mi ngi dem te man dóoru guma ci moom kon loolu la ñu tegtal mooy ku ko fonkal la ku ko warmaal ku ko màggal la kon daal weeru koor mbokk yi weer la woo xam ne weeru bëri ay ngëneel la weeru bëri ay daraja la weeru màgg suñu borom la weer la woo xam ne buñ ci toroxloo suñu borom tuub di ñaan suñu borom lépp lu ñaan si yàlla danañu ko saafaral lépp luñ ci sàkk yàlla ñu may ci biir weer wi ndax weer la xam ne weeru nangu ñaan la waaye weer la boo xam ne tamit nit ñi dañ ca war delluwaat ci suñu borom gën a ragal yàlla suñu borom subhanahu wa taala ndax yàlla ba nga wax jàll aaya bi dafa wax laa am ba taqoon ndax léegi ngeen ragal yàlla kon nañu gën a tuub dellu suñu borom gën a ñaan gën a jéggalu suñu borom jéggalu suñu bàkkaar gën a yëkkati suñuy maqaama ak suñuy daraja ci barke gën a weer koor loolu yàlla mën na ko yàlla ko suñu borom inna wali wali kulli qadir alim kon ñoo ngi taxalu foofu ba beneen jotaay insha allahu taala wa rabbi ñoo ngi tuubal baax borom xam-xam yi si biir yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullah تقبل الله منا منكم تعالى وكل عام وانتم بخير ولتكبروا الله على ما هداكم وتعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Istikhara TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng